jërëjëfe Cheikhuna Ahmadul Xadim alhamdulilahi rabbil alamin ne nag jërëjëfe Cheikhuna Ahmadul Xadim alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëfe Cheikhuna Ahmadul Xadim alhamdulilah nee na wax jooju nga jottali ko mbooloo mi fi nekk yëpp it ku ne wax ko te wax ko ndànk nag ba nga xam ne dana sell lool. waaw Cheikh Mouhamadul Muntaxa nee na fu waay ne na teewlu lii mu wax kenn ku ko dégg rek na ko wax fa mu ne waaye ci dal nan ko def fañ ne te teewlu ko fas ko suñu xol dafa wax ne jërëjëfe Cheikhuna Ahmadul Xadim dafa ne alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëfe Cheikhuna Ahmadul Xadim ku ne wax ko ñetti yoon alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëfe Cheikhuna Ahmadul Xadim alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëfe Cheikhuna Ahmadul Xadim Cheikhana Ahmadul Xadim jërëjëfe Cheikhana Ahmadul Xadim waaw moom xam nga dañ ko teewlu bu baax ni mu ko waxee ñu defee ko noonu waaw kay da nga koy baax mu ànd alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëfe Cheikhuna Ahmadul Xadim jërëjëfe Cheikhana Ahmadul Xadim Cheikhana Ahmadul Xadim jërëjëfe Cheikhana Ahmadul Xadim alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëfe Cheikhana Ahmadul Xadim jërëjëfe Cheikhana Ahmadul Xadim alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëfe Cheikhana Ahmadul Xadim jërëjëfe Cheikhana Ahmadul Xadim